teg suñu bopp ndax dañoo fekk yoon wi ne nii fu ne nu fay jaar dañu jaar ci yoon wi muy waa pouvoir di waa opposition li ngay wax da nga leen koy séddale waaw ndax ku dul yàlla rek moo dul juum njuum tey day am collaborateurs yi chef bi mën naa nekk chef waaye alayhi salaatu wasalaam ba ko yàlla ne dama laa yónni def la xaatam nga complété yonent yi dafa daal di tànn fukki jeune ak ñaar waaw fu nekk di yóbbu correspondance fu nekk te da daan diisoo ñoom du Jibril ñun ni ko yàlla nee na rek day waxtaan ñun day concerté waaye concertation yi tamit Can I be your star tonight? You fill my soul with light the day we met. I don't wanna leave your side. te bu ko xamee ci baatin yi itam da ko ciy bàyyi da ko ciy bàyyi ñu koy observé dëgg la bu rey jotee nag dinañ rey waaw bu punir jotee itam dinañ la jàpp nañ la kii waaye yooyu yëpp Serigne Touba mi donn lépp nag moom xool leen yërmaane ji mu indi ndax ko tedd ki bañ nee nekkatu fi ñu yóbbu ko Touba ak léegi ndax dégg ngeen ñu reyante ci ak xilaafa ndax kenn mësu na ko dégg te am na ginnaaw yonent bi am na kon bu nee am na lu kenn amul bul ci génne kenn ixtasanii la wax laahu bi maa lam yëkku ni te walaa yëkkunu li sa waaye bikkul amul woon te duutu am li mu am moom illa yaxaadallahu maa lam yëkku ni walaa yëkkunu abadan li mumkin gis ngeen tant que système colonial bii ñun ci la ñuy gouverner suñu réew yii kenn mënu ko fee jëlee dama bëgg sama baat ca kaw ñu dégg ma faw complexe bi ñu jël ko teg ko fee xam ne am nañ koo xamante ni bi ma ni amarani rabbi bi an musarriha bi an usarriha bi an na ni malazun wa mafzohun fa man arada alxayra fii kilta yi daare ni fal yellus bii bu fekkoon daf koo wax rek yem ci nga ne waaw waaye dafa def lu tuur ànd ak ñoom fu nekk ñu def ko lu nekk jéemal ko lu nekk luñ ko jéemal tey réussir ñu balaa ëllëg ñu fanaanoo li ñu ko war a jéemal ca ëllëg sa toujours nee na day jàpp ni lii ñëw suba mooy gën a metti lu tey wala waral ci bisu samedi mu ne axriji adaka sarmadan min rahmatik waleen taqam minhum bi abqa niqmatik te bi ñu koy mettre au poteau fu mu toll mi ngi taalif du caagee na day bàyyi ba jël plume bi ak encre bi rek déedéet fu mu toll même bi ñu ko taxawalee di ko mettre au poteau mi ngi taalif ilayka an hayta masiri ya ahad lay wax yàlla sama démarche ci yow rek laa jëm waaye nag waxut tali maa laa yarahu man jahad defal nga ma loo xamante ni bii kuy weddi du ko teg bët jaar foofu yépp ak ñoom ba ni ma leen ko waxee léegi rek ñëw fii mu wax na lu leer wax ni nu sunu der bu ñuul bi kontul li ci xol bi ak li ci bopp bi moo compte c'est la compréhension qui compte fa lay su yu jibu sawadul jismi safahatal fata wa su'al fahm mu wax na ko ñu war a ñemee benn doctrine bu bees ñun Sénégal ci ay réforme ñu war a ñemee le réalisme africain pensée boo xamante ne bi ci un africain un sénégalais un saint de Dieu ci la jógee def ko réceptacle sukkandiku ci pourquoi pas li kulli shay'in ajal humuril insan ya'muru bi tadrij ay étape la étape bu nekk ak la mu laaj nit ku nekk am nga ñetti étape yoo xam ne bi ci ne mën nga caa wuy ji sa borom waaw en première étape boo dimul deuxième étape bi bu ñëwee boo dimul troisième étape bi mën a koo rëcc imaanan wa islaaman wa ihsaanan kooku programme la ci vérité absolue moom nag la ko yàlla jox maddaliyal xaqul mu biinul xaqa wa bil xiyaaran ulama araqa la wax ba nekkee savant ba noppi nga koy soog a soxla moom ko tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul no am ko ci réew mi di def suñu yi nii def mel ni dëndul bàyyi xel dee ba'dal mawt pouvoir yàlla rek moo ko am waaye lan la wax mulku ilahiya gadan li zaati walaysa yanhu dararun li zaati
gis nga ñii la ma waxoon tubaab ya ak tubaab bi nekkul ci po bi am ci mentalité la nasara waaye lan la leen waxoon mulku ilahiya gadan li zaati le souverain du Seigneur de mon Dieu m'appartiendra demain te boobu bosam dafay spécial bokkut ak souverain yii déedéet parce que bii daf ni yàllaahu yaa waasihu yaa zal mulki wahabtali muxjila ahlil mulki nee na ko yàlla yow mi nekk fépp yow mi moom souveraineté yow mi moom souverain yaa ma jox loo xamante ni bi dafay gàcceel ñi nga ko jox ñëpp ñi nga jox nguuru àdduna ñëpp man bi nga ma jox dafa koo gàcceel waaw ni ko chattaana ma bay na lesi xaddahazu ndax ñoom bi nga leen jox dañ ciy xiiroo ko ŋaayoo ko xëccoo ko rayante ko turante dërëm bu bay na ma husu wa ma ahazu par rapport ak man li nga ma jox waaw basi wutu niyatul xayri wa xawlul xayri wa fenlul xayri waaw jazaan wa sawaban waaw moo tax comme le bien de tous les temps de tous les jours de tous les semaines de toutes les semaines maanaam fu yiw nekk rek yàlla jox na ko ak ci waxtu wu mu koy génne ndax suñu borom malayka yi bu ñuy séddalee du ñuy juum malaaka du juum na ngay def nii ku la bëgg a jox ko ñaari junni far juum jox la junni wala yooyu déedéet malaaka du juum waaw ndax dañoo maîtriser seen liggéey am du ñuy juum waaw te lu ci nekk waxtu wi ñu ko war a def du ëpp du yées te kat li gën a yéeme mooy benn malaaka buy xëy xool lawhil mahfuus xool li nga war a def ci journée bi te doo ziyaare ji Tuubaa dellu amul du samay wax di moo ko wax chakar ni inda jamihi jundihi mus xasadu ziyaarati min hindihi night and day loolu mooy li yéemi malaaka li mu bëgg a def gisoo avion du dañ naan avion bi dafa tardé mu yéeg ba ca kaw mu rattrapé heure bi xanaa loolu malaaka ko dàq loolu moo tax waa politique bi li ci kanam mooy dara li xew da ko nuuru rek day nuuru dara waaye du dara dëgg la dañuy bañ may codé waaye faw may codé waaw ndax itam nag xel moom li muy jariñ mooy ñu ne la lii baat bi nangam la tudd nga xool ba xam baat bi lan la mën a jariñ ak lan lay jur bu du loolu xel du liggéey waaye bu ñu leen leeralee lépp te ngay borom xel am na ñoo xam ne dañu may dàkkaafu naan fexeel ba mu leer non luy loolu xel ba mu leer li may wax day leer naññi ku mu leeru ci sa bopp yaa war a xolaat sa bopp li ma wax dafay leer gis nga muy Macky woo Idrissa Seck ko dama ne woon du ma tuddi tur mais mënu ma leen ñàkk ba ñu tudd Macky Idrissa Sonko Khalifa ñoom ñëpp daal mënu maa tudd ñëpp nag waaye day am ñoo xam ne ba leen tudd yóbbaale nañ ñi ci des waaw ñi ci des da ngay jël parce que tur woo gis dina am miim wala mu am waaw wala faa ñi ci des ñëpp da nga leen di dugal ci case yooyu ma leen di invité ci le réalisme africain ci alxadimia ndax man maa devenir gis ngeen gouverneur général ba ngeen daan dégg bi ñu amagul indépendance sero ba laa jël suñu tool xama général Kara rek la ñuy wax déedéet gouverneur général dal xadimia te mi ngi sunu kanam te bu ma wax ji sàppee man am naa sama constitution bu bees mi nga ma denc gis nga seen yi ñuy def bu ñu ko bàyyiwul Sénégal coow li na bari ca kanam waaw ndax man ñaar fukki at ak ñaar laay nangoo am donte maa ngi waaj a boucler 70 yi itam lank laay def 22 ans laay nangoo am ndax leader laa du ma sëriñ li ma man sëriñ mënu ko li may wax sëriñ du ko wax li may def sëriñ du ko def tey nag man la neex ma solo ni amin bëggoon na maa dugal ci geneen tool ma ne ko bàyyi ma tey rek ma doon almbuuda fi ñu toll réew mi defe nañ ne am nañ problème mais problème amagul mooy bu ñu gàntalee li may wax loolu mi ngi ci kanam il faut ay réforme am soxla wuñu fi ay élection yi nañ ko soppi def ko élection yi bu naree am
nañu ko soppi def ko référendum laaj Sénégalais yi ba xam d'accord nañ ci projet de société ku tedd ki le réalisme africain wala déet est-ce que d'accord nañ ci constitution bi ñu soppi ko wala déet ah soxna si yéen yéen di wax dëgg yàlla yéen yéen de bëgguma leen wax dara waaye daal yéen ñaar ñii laay wax bëgguma leen wax dara de waaye wax dëgg yàlla ndax di ngeen a bàyyi seen lépp ñëw fii moo tax waaye xam nga yéen métier malaaka ngeen yor yéen xam nga bu ñuy wax liberté rek ko bu bàyyi leen ko démocratie ñu bàyyi ko gaañ yi ñoom mag yéen liberté nañ leen ko bàyyi parce que métier malaaka ngeen yor vous êtes très dangereux waaw métier malaaka la ngeen yor yéen ak médecin yi métier malaaka ngeen yor moo tax man toujours dama leen di respecté moo tax ñi ëpp ci yéen dañuy mën a gént waaw loolu koy Modou Mbacké leen koy wax ñun daal soxlawuñu élection fi ñu toll ndax bala nga ne naam ne fa nañu fexe ba xale yi dal ñu fexe ba wax ak Ousmane Sonko fexe ba wax ak Macky mi mu ko siqal ak collaborateurs yi Macky te nag xadamtu baatilan bi xaqin fa zahab la ko tedd ki wax ca kaana xaqan wali ilahi kasa saq yi dahaq gis nga dëgg moom bi mu fekkee lu dul dëgg rek martub dëgg la jël na ko mu ne tasaat nanu ko nangu dëggug yàlla gi moom la ko jox Serigne Touba la ko jox ñun dëgg gi mënu jox day soppeeku ndax nee na nu Jibril nee na nu inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim bu soppi jotee nooy soppil suñu bopp li nu bëgg a soppi ñun mooy constitution bi waaw li nu bëgg a soppi mooy turu président de la république muy tudd gouverneur du Sénégal wala nangam wala gouverneur de la nation wala nangam ak nangam ñun ay réforme la ñu bëgg année prochaine soxla wu ñuy élection bu ñu demee ba ne élection day am nag nañu nangu ma bokk amul jàngul tubaab ak du lool 81 ak léegi day bëgg a yàgg waaw bayyana lil alim wal xabiru tabyina man tadd biiruhu tadd biiru waaw discernement mu am solo xam ki mën ak ki mënu ko bari na luy sooxee ci état mooy dangay jox ab liggéey koo xam ne mënu ko te loolu ñàkk a topp dëgg a tax waaye mbir yi daal wax dëgg yàlla buñ bëggee mu soppeeku te aw yoon nañ ci boole religieux yi bu fekkee dëgg rek la ñuy wax waaw man nag fas yéene naa d'accord dialogue baax na lool ñoom ñu ngi commencé dialogue ci après midi bi Cheikh Mbacké sama doom moo ma fa war a teewal waaye dialogue dafa am lu ko gën a baax loolu dinañ ko waajal te penku lañ koy defee waaw benn collégial boo xamante ni bii luy nuru assise internationale ñu fay def bu ñu paree ci li ñuy def jël le réalisme africain expliquer leen ko ba mu leer nañ intellectuellement boo ko joxee document bu ko liiree léegi nag bu ñu nee li fi tubaab yi indi woon képp ca la ñuy nekk ñun suñu jaan wàcc waaye bu boobaa de man buur bu xonq cooy laay doon Touba Choukouri waaw ak sama autonomie ak samay soldats am ay gendarme am ay chemi lépp laay am bu ñëwee li may wax man du fi musaam bu boobaa nag la problème di am lii daal laa ni woon faw ma jàllale ko bu ko defee nag lu waay bëgg a laaj na ko laaj waaw aleykum salaam wa rahmatullah dañoo amoon benn laaj bu ñu laaj weesoo li nga wax yëpp ci actualité li xew ci réew mi am na benn actualité bu xew bi Touba lu fa xew ñu gis ni am na koo xamante dañu wax ni dafa sàpp ay xale lu tolloog ñaar fukk ak juróom-ñaar loolu moom la concerne bul eggale ndax du ma ci tontu loolu moom la concerne man dama bëgg luy jariñ askan wi fii nu toll waaye koo xamante ni bii ku ñu ne day éduquer mbaa ñu ne day jàngale defu njaaxu moom ñu ma koy laaj fii ma ciy wax du ma def loolu non non je ne le ferai pas man li may def mooy fii réew mi toll nan la ñuy def ba réew mi jag man looloo ma intéressé xale yi ay pépinière xale yu ndaw yi nañu leen tàmbali yar ci kër yi wax naa ko ci début bi man kenn mënu maa dugal ci njaaxum di ma laaj yi fi jàmbur du ma ko nangu bu doon loolu xanaa kon ma ni Sonko lii Sonko laa ma ñëw bu doon loolu kon xam nga bu doon loolu kon ma tàmbalee ci Sonko yem ci moom Ousmane Sonko bu doon loolu ma tàmbale bu doon wax waxi jàmbur rek man mën a tàmbalee ci moom yem ci moom mën na maa wax ci moom lu bari lu baree bare
ndax am na ku ne ma fekk na ko ci barabu ku tedd ki muy jàng si ndiit yi am na ku ne ma bëgguma wax ci yëf yi jàmbur xoola nañu wax rek wax dëgg yàlla xale yi nan la ñu mën a def ba ñuy bañ ba enseignement yi éducation yi ñu dugal ci li Serigne Touba di wax njàngaleem Serigne Touba xale yi màggale waaye ay problème yi diw damm na ki yëg tuuti ma tudd sax baat boo xam ne kenn waru ko tudd ci yéen nii baat xam nga man des fois Baye Fall laay doon laa jël beneen waaw déedéet yow bàyyi leen nuyoo laaj lu leen neex bu kenn baaree kenn bul fàtte ne dañoo bàyyi seen liggéey ñëw fii bàyyi leen maa ngi ñoom waaw dama leen di satisfaire waaw waaw sant moom mam ndënd de non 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 loolu expression bi ngeen di waaw waaw déedéet dama ni man damaa am plan boo xamante ni bii Mamadou dama am plan tati mojj ba ci yàgg ma yokk ci ñaar dem dama soppiwuma ko sax waaye dama ko yokk pour mu nekk ciseau waaw ma ne tati mojj waaye jegom mojj waaw ñaari plan yooyu dama ko am maanaam ñett baax na juróom baax na léegi man xam nga du ma dem doon président de la république waaye doon candidat am na lu tax nga doon ko waaye du caa génne nag li tax nga doon ko da nga koy daal di wax ci bi nga ko déclaré dama ne man bu ñu deful li may wax fekkee élection day am nañu nangu ma doon candidat est-ce que dinañ nangu nañu nangu laa wax waaw waaye sambantewu ma ci ndënd rek ak sempi waaw bàyyi ko mu yegg la bàyyi ñi ñu duppee ay otage politique ak président Macky Sall di bokk loolu la ñu wax ne bu ñu ko defoon dinañu mën a bokk ci dialogue tey boo amoon loo xam ne dañ ko wax pour solution jàmm amaat Sénégal lan lay doon ci ñu dialogue bi mënut a indi jàmm dégg bàyyi ko journaliste la teyu ko bul fàtte ni teyu ko dialogue bi mënut a indi jàmm xam nga lu tax damaa jàpp ni dinañ fa nekk naan yàlla nee na yonent bi nee na Serigne Touba nee na góoma ni dinañ fa nekk di ko wax mbaa boobu habitué wuñ ko du dëgg te loolu boo nee jullit nga te doo njëkkee loolu la ngay def du sotti du jag wala xëyri yi loolu moom duma ci juum waaw projet bi ndax yaakaar nga ne benn ndax projet bi day doon projet boo xamante ne nii dafay nekk exclusivité ci ñi nga xam ne ñooy murit ñi ñu bokk ci yoonu murit ndax dina am implication inclusive boo xamante ne nii yeneen tarixa yi dinañ ci mën a gis seen bopp ndax ku wax projet de société wax ne loolu du yem rek ci benn pàcc waaye ñu bëri dañ ciy bokk ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci yeneen tarixa yi war cee bokk ban démarche nga nar a am ci ñoom ba ñu mën a adopté loolu ak aussi tamit inconvénient wala sax barrière yi mu mën a am ci sénégalais yi ndax yow boobu léegi dañoo am benn système colonial bu fi nekk jeex na lan mooy doon pexe bi ko fi jëlee pour projet boobu mën a am ndaxte comme ni nga ko expliqué ci njëlbeen bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu génnee àdduna nguuram yu bëri contesté nañ ko te am na ay baxam yu bëri yu ci roon bu ñu jëlee modèle Cheikh Khadim macha allah boobu ba léegi njaboot gi dafa gën a booloo dañoo gën a nekk benn te musul am benn coow lan mooy doon pexe bi waaw xam nga léegi wax nga lu am solo gis nga Serigne Touba moom rassembleur la gis nga li ñuy wax tarixa murid tarixa tijaan tarixa xaadiriya nangam ak nangam Serigne Touba pour wane ne rassembleur la moo tax deuxième exil bi gànnaar bi ko yonent bi di indil al wirdul maxuus wird yëpp a ca nekk comprendre wird yëpp a ca nekk waaw fi ñu toll al maxuus boo ko kii rek boo ko wirdee rek wird nga wirdu murid wird nga wirdu tijaan bu xaadir wird yëpp chazali yëpp loolu moo tax fi ñu toll nii comme li ma junjoon ci benn collégial boo xamante ni bii loolu maanaam këru diine bu nekk
xalifa ba kilifa ga day yabal ko ci représenté comprendre waaw bu ko defee ñu car mbat maanaam li réalisme africain document bi ñëpp am ko ku nekk joxe ci sa xalaat maanaam loolu li ñu ci jublu mooy maddalil husna wa maddali zayad la ko tedd ki wax man di yaqulu haka xabla maddiyat maanaam yàlla li mu jox ñi mu élire ñëpp muy le secret de ses noms li ko tàmbalee Allah ba Sabuur waaye nag Serigne Touba nee na plus ba daf ko jox maddali zayad man moom lay interpréter al mu'ti moom lay firi al mu'ti le donateur léegi bu fekkente ni pare nañ ci bu ñu ci paree ñii fi nekk bu fekkee ñoo fi nekk ba tey wala ñeneen dañ leen koy proposer parce que li wërta doon luy yàgg luy dem xaar ay élection wala déedéet lu ñu war a préparer la teel ko proposer bu ñu nangoo li ma wax léegi référendum bu ñu ko nangoo te bàyyi élection yi dàq ko def référendum parce que ñun changement yi ñu bëgg daal lu bari moo war a changer ci réew mi waaw dañoo war a gëm suñu bopp waaw loolu buggaan di wax naan gëm boppam déedéet dañuy waxin la sax ci moom waaye buggaan moom Serigne Touba la gëm waaw gis nga fi ñu toll nii te itam gis nga kii di Macky dégg naa ko mu tudd projet de société Serigne Touba Madabul Fawzeyni dégg naa mu prononcé ko ci làmmiñam kii di Idriss Seck dégg naa muy waxi ay bayit waaw Mamadou ñaa ngi di ma dégg xam na ni li may wax dégg nga nee naa leen Sonko wax nañ ma ni day jàng Hisnul Abraar suba ngoon man duñu ma wax kenn kuy waxi ku tedd ki te duma la respecté innal hasanaati yuzhibna sayyi'aati man yu ñaaw yi damay fexe nuñ ko rafetalee loolu ku tedd ki di wax boromam naan ko samay sayyi'aat na nga ko def muy ay xasanaat boppam taxul muy wax ñun ñoo tax muy wax buy wax naan astaghfirullah min sam'i wa min basari wa min zamiri wa min fikri wa min kalimi ñun ñoo tax muy wax waaw sowee nanu nu ne bu nu bëgg te sowee nag bu nu bëgg te sowee jaanam wàcc na ku tedd ki sowee nanu nu ne te bul tëb rek ne xadd fàkk kabala dafa njëkkee shafa saqima nafal alima xaadal xadima ilan najay sokk ni xadd fàkk kabala xadd sa fadla fa duru walla wana fu jay complexe bi nañ ko jël teg ko fële loolu la nañ ko jël teg ko fële jàng nasaraan làng la rek al ilmu nuurun, le savoir est une lumière waaw man nga mën na jaar par la science mën na ñëw direct mubasharatan man ku ne man bu ma waxee ñu defen damaa jàng te jàngoo ma xii la wala xaar savoir mais li mbubb la rek doyul nan la mel ma discernement mbubb mi dafa wax wala dafa ñuul wala dafa bleu waaye dañuy defe nañu problème am na wallahi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moom lay jël seede bu ñu defee ne problème am na problème amagul mooy ñu ni ma li nga bëgg du fi musa am bu boobaa ku bëgg problème di nga doyal wasalaam waaw non bàyyi leen rek